dal leen ak jàmm ci suñu seen BIS Info TV yéen a ngi suivre suñu émission Soli Ano nag bu ngeen ko déggee mooy problème yi am ci couple yi ngeen indi ko jox ñu ko ñu toog partager ko waxtaane ko trouver solution bu leen fàtte di abonné di partager pour vidéo yi ñu dugal ngeen mën a am possibilité di ko seetaan. ñu ñëw ci suñu première annonce dafa am benn femme boo xam ne dafa nekk ci biir néegu sëyam léegi ci kaw loolu jëkkëram voyage bàyyi benn téléphone ci biir kër gi. téléphone bi nag dafa yàqu moom femme bi téléphone am aussi dafa amoon problème mu ne vu que maa ngi ci biir kër gi sama jëkkër bàyyi na si téléphone te téléphone boobu noonu écran bi moo tuuru naa ko yóbbu ci réparateur bi mu defaral ma ko ma mën cee dugal sama puce mën di jéggante ak moom. léegi nag bi mu jëlee téléphone bi yóbbu ko si réparateur bi mu defaral ko ba pare mu jël téléphone bi dugal ci puce am xam nga rek ñun jigéen ñi dañoo doy waar directement mu dem WhatsApp bi mu demee WhatsApp mu fekk ci ay messages yu doy waar comme quoi que ni wujju peccorgaan bi nekk ci biir kër gi wujju peccorgaan bi nga xam ne seen ñaari jëkkër yi ñoo bokk ndey ak baay ndekete ñoom ñaar ñu ngi sekk ngoro relation moo nekk seen diggante. ndaw si nag bi mu ko gisee affaire bi jaaxal ko bett ko jële ko kaw mu nekk naxar boo xam ne xamul fu mu koy waxee parce que gis na ci lu doy waar dégg na ci lu doy waar am na mbetteel ci li mu gis. ndaw si muy wujju peccorgaan dafa am doom bu góor bi am na 5 ans mu ngi ci biir kër gi ndekete doom bu góor boobu moom jëkkëram moo ko jur loolu lépp ci message yi la ko xamee affaire bi nekk naqar boo xamante ne mënu ko partager ak kenn mënu ko wax ak kenn mu di ko jooy guddi ak bëccëg moo tax mu indi ñu ko fii ci suñu seen BIS Info TV pour ñu jox ko suñuy xalaat abonné yi mën a joxe seen xalaat wax ko nu mu war a def. léegi nee na ñetti conseils yi ñetti xalaat yi la teg di ko laajte soit mu woo jëkkër ji ni ko yëg naa ne yàlla diw di ngeen di sekk ngoro ba doom jub ja wayla mu woo famille bi wax leen ni leen diw ak diw dañ sekk ngoro muy sama wujju peccor ba ak sama jëkkër wala mu tas. nee na ñetti yi lay teg di ko laaj mu bëggoon yéen ngeen gindi ko jox ko seen xalaat wax ko nu mu war a def parce que instant bi dafa jaaxle. yéen rek lay déglu ci conseil yi ak seen commentaire mu xam nu mu war a def. suñu deuxième annonce mooy dafa am benn femme boo xam ne dafa nekk ci biir néegu sëyam mu nekk ak borom këram mu bëgg ko lool seen sëy nekkoon sëy bu neex ci këram nekk nag ci situation boo stable mu nekk ku yàlla teral ku yàlla dooleel nekk borom daraja. léegi ci kaw loolu femme bi daal di koy ne wax dëgg ne yàlla de ñëw ma sama benn morom ndax maa ngi sant yàlla lu mu bëgg yaa ngi ci soxla bu ma am yaa ngi ci jàppale sama famille di ma taxaw waaye de dama bëggoon nga financé ma liggéey bu ko defee ma mun la jàppale ci biir kër gi ndax li ngay def gis naa ko wax dëgg ne yàlla tàngam lu woo ma ci dara soxla bu ma am nga taxaw ci waaye da di toogaay ji may toog nii bu ma sañoon nga jàppale ma yëkkati benn som teg ko ci sama loxo ma liggéey gën laa mën a jàppale ci kër gi parce que jàmbaar nga te lu mu bëgg yaa ngi ci. jëkkër ji ne ko waa baax na léegi danga may tuuti après dinaa la revenir amul problème ñuy dem di dem mu nekkoon couple bu neex nag dañ naan kaf di ree di fo di dóor dàqe nekk ci seen jàmm. léegi biñ demee ba benn moment femme bi ne ko waa nijaay man am na lu ma la waxoon te boobu tey déggaatuma nga wax ci ma doon laaj foo ci toll mu ne ko waa fàttewu ma la de maa ngi ci daa am lu may négal di rek ñuy dem di dem ba troisième fois bi mu waxaat ko ne ko waa nijaay ba léegi de maa ngi lay déglu te dégguma nga wax ma dara mu ne ko waa may ma rek yow déglu ma rek dafa am ci lu ma nekk xam nga rek jigéen ak xelam mu gàtt mu daal di mer gis boppam daal di si ñaari xaritam ñu ne man de dama am lu ma naqari mi ne ko lan la mu ne sama jëkkër umpale woo leen ne manqué wul dara ñàkkul dara yàlla teral na ko te mu situation bi stable ñu ne ko dëgg la mu ne leen waaye dama ko niwoon pour mu financer ma liggéey mu ne naa ko déglu boobu ba léegi mi ngi bëgg a yàgg te waxuma la heure bu ma ko waxee rek mu ne ma muñal ma may ma kenn ci xarit ne ko dangaa ñàkk fayda waaw sa jëkkër mënul nekk fii nekk borom daraja yàlla suturaal ko mu am manqué wu dara ñàkku dara
nga taxaw di ko ne mu financé la pour nga liggéey mu bañ da nga ñàkk fayda keneen ki ne ko bu doon man la de ba tey dinaa xam nu may def parce que sa jëkkër wala bañee jox xaalis moom la neex ndax ñàkkul lum la jox mu ne leen léegi bu leen yéene ko nu ngeen di def ñu ne ko xam nga léegi nooy def danga koy xañ sa bopp boo ko xañee sa bopp bu yàggee dina yëkkati xaalis jox la mu ne leen dégg naa li ngeen wax loolu laay def mu daal di dellu këram guddi jot mu tëdd ak borom këram bu kaa sàkku mu ne ko dama sonn borom këram ne ko kon baax comme nga sonn naa bàyyi mu sedd ëllëg sa borom këram ñëwaat bu gaar kaa sàkku mu ne ko sama yaram day metti mu ne ko dangaa feebar mu ne ko waaw mu ne ko kon baax troisième jour bi borom këram ñëwaat mu ne ko awma envie mu ne ko amoo envie mu ne ko waaw mu ne ko waa kon baax na borom këram ne ku dal boolewu ci ay wax mu toog xalaat ni kii xëy na lam ma ñaan joxuma ko moo tax mu soppeeku changé ji ko indi beneen comportement bu ma xamul waaye baax na si guddi gi bi mu wàccee liggéey mu woo ko ba mu ñëw mu yëkkati som bu takku teg ko ci loxoom ne ko li nga mën a wax affaire liggéey bi xaalis baa ngi ne léegi mën ngaa jël nga dem xool loo bëgg a liggéey nga liggéey ko soxna si kontaan xol ba neex reetaan ba yaat mu bég lool waaye biñ ci tegee ñetti fan ñu tëdd mu ñëw moom soxla jëkkër ji ne ko dama sonn liggéey bi dafa bari te mooy loolu mu ñal ma ko rek ba suba soxna si daal di ne waaw ëllëg sa soxna si daal defaraat ay baaxam def fi jigéen ñëwaat jëkkër ji ne ko dama sonn tey moom sama journée dafa chargé mu ñal ma ba suba mu ne ko waa baax na mu daal di tëddaat ñuy dem di dem ba mat ñaari weer ba ñetti weer ci kaw loolu xaru kanam jëkkër ji musul changé nam daan kafe ak moom jëkkër ji mu ngi koy continuer di kafe ak moom seen bëri seen tooñante boobu demee bëri ba muy liggéey sax daf koy woo ñu nekk di waxtaan lu yaatu yàqu dara seen diggante waaye guddi bu jotee soxna si lim bëgg am ci kaw jëkkëram mënu koo am affaire bi nag commencé di ko jaaxal commencé di ko dépassé mu toog xalaat xam ne kon mu mere woon jëkkër ja loolu la jëkkër ji jël téye ko ba tax na instant bii may waxe ak yéen temb nii dafa jaaxle moo tax mu ñëw ci suñu site bii di business info wax ñu problème am pour ñu mën cee waxtaan mën a partager ak moom mën ko gindi mën ko wax li muy def yéen abonné yi ñuy xaar seen xalaat ci commentaire yi ngeen wax ko nan la war a def ak nan la war a taxawee ak nu mu mën a defaat bu jotaat ci jëkkëram ñuy xaar seen xalaat ci commentaire yi di la ne ngeen abonné di partager vidéo bu ñu dugal ngeen mën a am possibilité di ko seetaan jaajëf ba beneen yoon